fi ma koy tënk mooy Khalifa Sall sunu chance la ñu am ci département bi ku mel ni El Mamadou ndax El Mamadou est une valeur sûre damay seede lu ñëpp xam mooy bi ñu nekkee ci ay tolof-tolof muy man di Khalifa seetaanuñu benn yoon ñëwul ndax avocat la dafa ñëw ndax militant la daf ñuy xëyal di ñu gontal di dox suñuy soxla di seet suñu ay njaboot di ci def alalam te wuti ci woon dara kon El Mamadou góor dëgg ngi nii dëkk bii soxla na maire bu mel ni El Mamadou ndaxte moom ku ne xam nga ni mën na boppam ndax am na métier am na liggéey wante nag fii mu juddoo yaroo fii la dem ba yëg ni war na koo soppi wa dem ba yëg ni fii war na koo boole ci commune yi nga xam ni ñooy commune yi gën a rafet ci Afrique loolu moo tax El Mamadou def ko maire Thiaroye-sur-Mer dafa doon yoon may ñaan kilifa yi fi toog ñu xam ni jamono ji génération ñoom El Mamadou ñoo yor maire yi kon boo leen ko jàppalee ñun dinañ ko jàppale ñeneen dinañ ko jàppale ndaxte nit ku am valeur la ku bëgg gox bi la te ku ko war a mën a yor la te moo ko yor incha allah. waaw jërëjëf waa Thiaroye maa ngi tàmbali samay kàddu di jël sama nuyoo ak nuyoo taxawu Sénégal ak nuyoo jeunesse bi nga xamante ni ñoom lañ àndal ci programme bi di ko jébbal Khalifa Ababacar Sall ak délégation bi nga xamante ni moom la àndal di remercier sama mag Ahmadou Bamba Fall ci présence bi nga xamante ni def na ko ci bis bi mais lu jiitu présence bi ci soutien constant bi nga xamante ni am na ko jëmale ko ci waa Thiaroye kàddu yi nag mën naa bañ a bëri ndaxte li ñu dajale fii man de dama ne rentrée politique El Mamadou Ndiaye donte yàgg naa ci champ politique bi maa ne tey laay doog a def sama rentrée politique parce que dama gëm ne tey laay commencé politique. di def politique nag taamu fi nga xamante ni fa laa koy defee muy taxawu Sénégal ànd ci ak Khalifa Ababacar Sall ànd ci ak Bamba Fall ànd ci ak Barthélémy Dias ak Madior Diop ak gor yu mel ni ñoom. lu tax ñuy politique taamu taxawu Sénégal parce que parti politique yi bëri nañ Sénégal mais ñun dañoo gëm ne li nga xamante ni mooy ay valeurs yi ñu gëm muy ay valeurs ngor jom fulla fit loolu mooy li nga xamante ni moo lal taxawu Sénégal te foofu lañ ko gis moo tax ñu dem di politique ci taxawu Sénégal. bi ñu taamoo ginnaaw bi ñu taamoo def suñu politique ci biir taxawu Sénégal dañu ne ñun dey duñu cadre yi nga xamante ni dañu naan dañuy politique mais dem di ko def ci sommet ñun li ñu gëm mooy politique da nga koy def ci base ndaxte politique bu base moom mooy yokk mbooloo mais moom mooy développer dëkkuwaay. ñu am loo xamante ni dañ ko dëgmal muy élection municipale ku ne jóg na mais ñun nag dañu bëgg Thiaroye xàmmee ràññee. ndaxte li ñu tax a jóg rek mooy ñetti question yoo xamante ni ku nekk mën nga ko poser am réponse bi et gëm naa ne boo amee réponse bi ñun ñi ngay àndal bi si njëkk mooy ndax Thiaroye yi nii nga xamante ni noonu la mel
gënal nañu ñun waa doomu Caaroy. waaye gënal nañu de. ma gëm ne bépp doomu Caaroy boo ko posé question boobu li mu lay wax mooy gënaluñu. ñaareel bi ci question mooy ndax jot na Caaroy changé wala jotul Caaroy changé. jot na sëkk. ñu gëmandoo ne jot na Caaroy changé. ñetteel bi question mooy ndax bu ñu toogee jàpp suñu njàmbur di seetaan Caaroy dina mës a changé. du mës a changé mukk. kon boo xam leen ne jóg jot na. loolu nag mooy li nga tax man ma jóg ànd ak samay moroom. maa ngi dégg nag ñu naan dafa yàkkamti xale bu ndaw lan lay doone candidat maire. nangu naa doon xale nangu naa doon ku yàkkamti xam ngeen lu tax ndaxte Caaroy moo ma yónni te Caaroy daf ma yàkkamti donc dama yàkkamti. beneen bi ci tegu mooy lii tax rek may wax que ne jeunesse bi dafa jot ñu jël seen responsabilité ndaxte fi yëpp ay croyants ñoo fi nekk mais yàlla ba muy yónni sax ay ndaw la yónni. moo tax ma gëm ne bu fekkente ni da nga nekk ndaw dëkk si dëkk toog def sa autocritique xool analyse situation bi nga gëm ne changement waruloo bàyyi kenn di def changement boobu parce que ndaw moom mooy changement. loolu nag moo tax may lancer un appel à toute la jeunesse de Thiaroye pour ñu jóg xam ne élection yi ñu jëm élection jeunesse la. xam ngeen nag dama nekk ci dëj wax ji mënul bari El Mamadou rek laa xamul nu ma koy def moo tax ma ñëw pour seede ñëw pour gërëm seede ne El Mamadou mii nit ku baax la nit ku wóor la nit ku dëggu la nit ku jub la nit ku ñu mën am yaakaar la El Mamadou mii gone Caaroy la doomu Caaroy la xam na Caaroy bëgg na Caaroy dana liggéeyal Caaroy incha allah ma bëgg a seede ni ku baax la parce que nag ku baax da nga koy xàmmee ci yenn situation mu doon koo xam ni ku wóor la te sooy dénk da ngay dénk ku wóor li fi sama mbokk taalibe bi wax léegi bu pur mooy lii dëgg yéen xale Caaroy yéen jigéenu Caaroy dénk leen doomi Caaroy dénk leen Caaroy doomi Caaroy xale Caaroy daañ ko mën yor en tout cas tey dañ ñëwoon rek pour ndokkeel ko pour salgal ko pour màggal ko mais incha allah ñun ñëpp waa taxawu ak bépp mouvement ak parti bu ñuy àndal daañu ñëw fii campagne El Mamadou pour que El Mamadou soit le prochain maire de Thiaroye parce que loolu mooy doxal Thiaroye maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam.